ayca jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel boobaak léegi ci fi nga xam ne mën naa ne moo di appel bi tey ñu ngi fi nga xam ne mën naa ne mooy kër Diatou c'est bon ñu dajafee ki nga xam ne mën naa ne moo di bébé Eva kenn du ko présenté ci diwaanu réew mi ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi ñuy suivre rek laa tax ñuy dugg ci waxtaan bébé maa lay nuyu bu baax a baax. waaw maa ngi lay fay laay di nuyu sénégalais yëpp kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay donc di baalu ñu pàq tey baal ñu pàq ci bis bi nga xam ne moom mooy appelu laayeen yi donc ñëpp ñu ngi fi tarixa yëpp a ngi fi aussi donc lii mooy wane ni sorti la ak def ci donc ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm Sénégal yàlla na fa yàlla def jàmm. mais tey ñu fekk la ci kër ki nga xam ne mën naa ne moo di Diatou seen relation lan la ngeen di ànd noonu. waaw Diatou nag sama sœur la sama xarit la nit ku baax la nit la boo xam ne mën na sonn ci man mën na wax ci man lu baax donc li ma wax démb rek ci vidéo yi biñ koy indil teraangay mag ticket mooy que Diatou booy nekk ci bànneex sax mën nga ko bañ a dégg mais man heure bu ma gisee appelu Diatou rek damay xam ne am na lu xew te li may wax chaque jour rek mooy que nit ki mën na la sori fekk jege na la nit ki mën na la jege fekk sori na la donc sama diggante ak Diatou c'est bon loolu leneen la te lu yàgg la aussi bi may xam Diatou mën naa ne influenceurs yu bari xamuñu ko moom it bi muy xam bébé Eva peut-être ñu bari tay xamuñu bébé Eva li tikelaw bi wax démb maag moom ca 2500 la commencé woon pub 2500 ñu dem ba donc diggante bi am nu mu demee ba sekkatuñu ay pub daf may soxla ma ñëw teewal ko su ma ko soxlee dama koy gis keroog bi ma wootee ndogu Gunaas jàpp naa ne lépp loo xam ne rek traiteur yi teg nañ ko foofu moom moo ko fa def donc sama nit la sama xarit la sama lépp la maa ngi koy ñaanal yàlla moo xam lépp lu mu bëgg suñu borom defaral ko lu mu ñàkk ci bisu appel bi yàlla na ko borom appel bi fayal. bébé lan nga ji sénégalais yi mën naa ne bébé bu génnee sénégalais yi bëgg ko bébé bu defee vidéo sénégalais yi kontaan lan la lu xew ban secret bi lan la. walaay man sax xaw ma. xam nga dafay am que nit ñi defaloo leen dara moom moo leen comme ni nga ko waxee juróo leen jëndoo leen mais cofeel suñu borom moom moo koy def ci nit wallaahi mënu ma xam sax lan lañ ma bëggee mënu ma xam lan lañ ma toppee donc loolu mooy waral tout le temps rek damay def lépp loo xam ne lu ma mën la ak lu ma mënul parce que bëgg dafa métti laay bëgg nit dafa métti ndax ci sama détails yi nga xam ne amoon na fi ci laa ko xamee sénégalais bu ma solo loo def sénégalais yi bëgg la lan nga leen ji mooy que ni wax nga ko léegi boo nekkee ci naqar wala boo nekkee ci loo xam ne tey yii nii jaarul sax yoon da ngay gis ne sénégalais yi yëpp ay jóg pour taxaw la loolu la ci wax rek. wallaay xaw ma laay mooy li ma la wax léegi donc bëgg dafa metti parce que ay nit yoo xam ne defaloo leen dara amaana xamoo leen sax barke alxuraan te da nga leen di jaral lu nekk que ci sama problème bi laa xam ne man awma droit pour def erreur awma droit pour def lenn li parce que da ngay dajeeg nit mu ne la bi nga jooyee damaa jooy et pourtant juróo ko jëndoo ko nit jege na la nga bokk ak moom te sa jooy jaralu ko sax ñàngal wala sa jooy jaralu ko sax yenn yi nit ki bokkoo ak moom xamoo ko xamu la donc nga jaral ko yenn yi góorgóorlu war nañu bu baax a baax donc dama leen di profité waale di leen nuyu donc di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm te yàlla na jàmm wàcc ci ñëpp ci barke Seydina Muhammad. par rapport les commentaires négatifs naan bébé dafa soof bébé xamul boppam xale bi toogul yamul loo leen di wax. dama leen wax dara kenn ku ci nekk tolluwaayam rek lay demee. waaw te nit ki loo xool ci nit rek loolu ngay gis ci moom. xam nga yàlla defal na ma loo xam ne man dama naan ñett yi dalu ma du ma xool nit iñaane ko du ma xool nit bañ ko du ma xool nit jéppi ko donc damay jàpp ni ñëpp noonu la ñu mel mais li ma waxoon rek laay waxaat mooy que ku sori bébé Eva mën nga koo bañ waaye bu ma jegee bëgg ma man ku ma fréquenté bëgg ma ku toog ak man bëgg ma barki Cheikhul Khadim parce que lépp lu ñuy bëggee nit ku baax mi ngi ci man lépp lu ñuy nawee nit ku baax mi ngi ci man saabu nag du fu jamono ji ñu toll nii rek bébé waaw jamono biñ toll nii comme dañoo toll ci moment boo xam ne yenn nit yi dañuy fàtte donte fàtte amu fi fàtte lu rek moo fi nekk te nit ñi waxalatuñu nit ñi lu baax donc préféré yow pour waxal sa bopp lu baax ndax fii nag kenn doful ku toog sa kër wéet jàkkaarloog sa seetu xam nga ki nga doon man xam naa ne dama baax du ñàkk na tamit dinaa la laaj ci mën naa ne actualité bi nga xam ne ñu ngi ci nekk te xam naa ne bëggoo ci wax sax mais sa xarit mu di bébé Binta bientôt mu war a li nga xam ne Marie ak ki nga xam ne moo di Fallou et ses vidéos coow topp na ko lu jëm ci waajuram bu jigéen ak ki nga xam ne mën naa ne moo di Adamo tey boo amee loo ciy wax rek wala yenn conseils yu ci mën déclencher rek man su may wax Binta rek laay waxal parce que moom sama rakk la comme ni nga ko waxee barki Dembo Ndiaye dafa déplacé wu ñëw indil ma carte te loolu yëg-yëg la te lépp la ma mës a xewle it teew na ci donc dama koy ñaanal yàlla avant tout di wax yàlla sàmm ko yàlla aar ko du xas li ko dal du xas parce que doom tànnul fa muy juddoo te gis nga àddina bi ku jéggeegul gaal doo reetaan ko lab
amul xas pour man loolu du xas ku ko wax bu mu ko metti parce que doom tànnul fu muy juddoo sëru rabal la fii ku mu dalul sa maam dal na sa ndey ku mu dalul sa ndey dina dal sa doom donc fii famille amul famille lëmb booy dugg te amu ci donc loolu du xas parce que tey bu nit doon tànn ni muy juddoo yaay gën ci àddina tey da ngay bëgg a mel ni gën gi mindeef mais nit ki moom tànnul fi muy juddoo suñu borom moo ko wax ni muy juddoo donc du xas sama rakk la sama xarit la te yàlla nañu yàlla yóbbu ci bis bi ñun ñëpp dinañ dem dinañ ko soutenir dinañ ko jàppale donc pour man bu ma am lu ko metti bu mu mais bien sûr. waaw est-ce que jàppaloo ne mën na ko topp ci ménage et tout dem bëgg ñu koy xasee. non mais du xas. loolu laa lay wax. barki Serigne Fallou Mbacké bu ma daloon man mii toog. boo ma ko waxee du ma metti parce que nit ki tànnul fi muy juddoo. man nag su ma mee ku may blâmer yaayam laay blâmer juum na. waaw maman dafa juum nag. waaw duñ ko wax ju ñaaw duñ ko saaga duñ ko def dara. parce que fii ku respecté sa ndey doo wax ndeyu jàmbur yenn yi mais dafa juum. yërey tilim yi ci biir néeg bi lañ koy fóotee. te day choses yoo xam ne kenn du ko def sa doom. parce que day màgg suba day am njaboot te internet lu ci dugg du génn. barki Cheikhul Khadim ku am coow ak ku amul coow. gis nga internet bi ku ci mës a def dara boo toogee yow kese sa kër réccu nga ko. barki Serigne Fallou Mbacké donc moom maa ngi koy ñaanal yàlla moo xam lépp lu mu bëgg moom bébé Binta yàlla na ko suñu borom defal yàlla bu mu gis dara lu mu ragal Fallou aussi na ko jàppale mu téye ko parce que sëyu xale la mag ñi ñoo ciy jàpp donc nañ ci wax lu rafet ñu jàppale ko la wit mu xew-xewam ci kàttanu yàlla dugg biir néegam moom ak jëkkëram yàlla sàmm leen aar leen ci daraje Mamadou Fadal. amoon nañu mbégte vraiment di la dalal pour beneen cas bi rek xam naa yaa ma gën a xam Bastoun ak ki nga xam ne moo di Fatou lan nga leen di dénk rek ndax li coow tamit mën naa ne toppoon na leen dina ko takk du ko takk na kook yooyu mariage boobu noonu tamit ba nga ko déggee noonu la def rek. sëñ bi. ci appel la ñu nekk. waaw ci appel la ñu nekk laaj ma ci appel bi ma lay tontu ci appel bi. mais Bas moom wax dëgg yàlla sama càmmiñ la. sama càmmiñ la sama xarit la. sama góor la sama lépp la. dañuy waxtaanee lu bari. waaw barki Cheikhul Khadim xam na li may wax. man xam naa li may wax. parce que man ak moom showbiz boolewuñu loolu dafa yàgg man ak moom barki de moo Njaay bi may langal sama rakk gunaas moo ko tëgg laajuma fi ki daram kon sama nit la bu suuf seddee dañuy waxtaanee lépp Bas donc moom it maa ngi koy ñaanal moo xam lépp lu mu bëgg ci sëyam bi suñu borom defal ko yàlla bu mu ci gis dara lu mu ragal Fatou Ndiaye aussi nit ku baax la parce que mbaax laa xam ci moom ñoo bokk nekk ci milieu bi bokk nañ def shooting fréquenté nañ même bu dee dur bu ndaw la xam naa ban genre nit la donc li ma leen mën a wax ñoom ñaar non moom nit ku baax la Fatou nit ku baax la nit ku oyof la aussi parce que bokk naa ak moom shooting gis naa ni mu doxalee ak man donc dama leen di ñaanal yàlla ñoo xam fi ñu bëgg a egg ci seen sëy bii yàlla na leen fa yàlla eggale te yàlla bu làmmiñ mën dara ci seen diggante lenn nag laa leen di xamal mooy que nañu xam ne àddina la ñuy sëyal ñoom ñaar ñëpp nañu xam ne àddina la ñuy sëyal donc comme àddina ngay sëyal fexe leen ngeen jàppante ngeen muñante ngeen dimbalante donc ak lu mënti xew na yam ci seen biir parce que àddina bi yëpp ñoo jël seen bët teg leen ko donc maa ngi ñaan yàlla mi nga xam ne moo mën a sàmm moo mën a aar yal na leen yàlla sàmm aar leen. mais dama gis benn affaire bu spécial ma gis Fatou Ndiaye def ko ci jouru takkam bi mu toog yor la nga xam ne moo di kaamin sénégalais yi naan ko kaamin kenn du ko foowee wala da ngay ngistal xasida waaw ñu ci bëri ñoo ngi koy wax loolu noonu ñu gis yaayam aussi mu ne ñoom dañoo juddoo ci kër goo xam ne li garaaw na daal loolu loo ci mën a wax rek. waaw mais xasida Serigne Touba la yor. taalibe Serigne Touba la. te nee nañ wàccee na kaamin ñaata yoon ñetti yoon. ah mais pour man loolu warul mën a am polémique. pour man warul mën a am polémique. yor na njàpp. gàddu na xasidaam. loolu la sentir. et pourtant ci heure bi ñuy takk. keneen mi ngi sentir di wax leneen ak leneen ak leneen. moom heure takkam heure bi ñuy takk. mi ngi toog yore xasida lan lañ bëgg. Sénégal la. dafa metti ñoom boo dundee ñu ne da nga waroon dee boo deewee ñu ne dafa waroon dund. daan nag fii daan neex a deewee naqaree dundee. fii mooy Sénégal. amoon nañu mbégte di la dalal de sama xarit. jaajëf kontaan naa. yow da ngaa naqaree jël de. damaa naqaree. jël waaw. parce que yéen du ngeen tiitare lu baax. du ngeen wax lu baax. du ngeen bind lu baax. ah boo ko man daal ku koy bind rek ma di la ko may ku ko bindul nag maa moom sama bopp. waaye yow moom sama xarit nga wax dëgg yàlla yow ak guy gi. waaw da ngeen di def lu baax. mais ko defal sa bopp rafet na de. Amina Bouti famille. sama xarit sama mag. waaw mbokkum yaayum maa kooku maa way yaayam lu mu def mu baax. mais dafa gis ngeen bébé li mu sañ si Ameth xoolal ma bébé ci kaw ba ci suuf. appel validé laay gis nii de. participer ci xew mi rek. damay ragal jëkkëru laay fa leen ma wuy téléphone wuy gari allo koy waxal bi.
Gani. Gani allo xama dugal allo. aja bébé Eva ak Sénégal Instant ci yeneen ak yeneen jërëjëf. góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax